asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokk jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Serigne Touba tey ci kaw suuf. ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, kàttanal ko te dëgëral ko ba mu àggale mboolem sumb yi nga xam ne am na ko ci yoon Murid yëpp. di leen jottali kàddu yu cant yu bàyyi ko ci moom ak i ngërëm, ndax wax ji daanaka sukrun wa taqdir rek lay nekk, sukrun wa taqdir. kon Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi nuyu ñëpp di ñu bokkal lislaam bi, bàyyiwul kenn, rawatina ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci bopp yi comme ni mu ko waxee woon bi mu wooteel bopp màggal yi. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di gërëm itam ñim seqal réew mi, bàyyiwul kenn, ndax ñëpp wane nañ seen yéene, wane seen taxawaay ci màggal yi. kon sëriñ bàyyiwul kenn. door a jëm si nag ci ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi, muy njabootu sëriñ Touba yi nga xam ne ba sëriñ bi di woo ñoom ñoo ci jiitu. ñoom la jëkkoo kuy wuy si rek dangaa ñëw ngir ànd ak ñoom ak dimbali leen. waaye sëriñ bi nag nee li jiitu ci ak cantam mooy sant yàlla ci boole gu ko sëriñ Touba boole ci ak njaboot. nee na waxuñu boole ko ci njaboot, waaye boole ko ci taalibeem. nee na loolu lay sant, gën a sant yàlla. di sant itam ñim seqal yoon wi ñëpp ci yéene ji ñu am ci moom ak cofeel gi ñu am ci moom. nga xam ne kenn ku ci ne moom ñoom ñëpp xam nañ seen yéene ci moom, waaye kenn ku ci ne delloo nga ko loolu ba li alxuraan di wax wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun moo ko dal seen digg ñoom kenn ku ci ne lu baax rek moom nga ko gën a yéene si jëmm. kon nee na seen ak cantam ci yéen am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yom. nee na di sant Serigne Touba itam, di sant yàlla suñ borom ci boole gi ñu boole ak Serigne Touba. ndax ak sant yàlla it ci dégg gi ñëpp dégg mbirum Sëriñ Tuubaa ko woote na ma ko junj woon am na ci kàddu yoo xam ne wax na ma naa ko fàttali. ndax doomu aadama yàlla du ko binde fàtte, ndax am na ñuy wax ne al insaan yi sax am na ñu koy firee noonu ndax lim bari fàtte. waaye wala qad ahidna ila adama min qablu fa nasiya, kon loolu moo ñu topp ba nëgë ni. waaye am ci kàddu yoo xam ne sëriñ bi dama ko waxoon ne naa ko jotli ci waxtaan wi ñu doon def ci cérémonie officielle màggal gi. par suñu doon def fa anshaahu seytaan zikra rabbihi, waaye su yàlla fàttaloo ma ko, waaye mu soññaan ma ko ne naa ko fàttaliwaat ci jotaay bu mujj bi. kon sëriñ bi nee na mi ngi sant yàlla ci nit ñi gindiku gi gindiku ci mbirum Sëriñ Touba. ndax Sëriñ Touba na ko suñu kilifa gu baax ga waxe woon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké woote wut ab tariixa, daa fekkoon wu yoon wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaaru ak saxaaba yi, fekk mu fargay mu bay ko gajj ko ba yoon wa set. mu ne yoon waa ku bëgg a dem demal. nee na nag woote nitu yàlla lu mu yàgg-yàgg lu muy gën a yàgg suñu boobu di ci gën a gindi nit ñi. nee na nag màggal gi weesoo loolu bokk na ci lim gën a wane mooy ñëpp gindi ko nañ ci mbirum Serigne Touba. ndax ñi nga xam ne askan li wuñ seen bopp ci yoon wi bari nañ ci loolu. kenn ku ci ne dangaa dem ba def ko sa mbirum bopp. kon sëriñ bi naan loolu yëg na ko, waaye xam na ne ñi ko ci wusu ñëpp istajibu lillahi wa li rasul isa daakum lima yuhyikum moo tax ñu def ko. waaye nag nee na yëg na bokk gi ñu ko bokk moom, ndax xam nañ fi àdduna toll fi jamono toll, waaye loolu tënkatu leen. ñëpp kenn ku ci ne da nga ko def sa mbirum bopp, def ko sa ndamul bopp, loolu la yëg na ko ba
ñi ñu seqal sax adduna si rawatina ñi nekk Afrique waaw Mauritanie daaw président ba muy yónneen délégation boole ko teraanga yi bu ko baaxoo boole lu mat fukki nag ak yem cay boole daa waxoon ne wax ju am solo corona jàppoon ne mën naa dox suñu digg ak yoonu murit waaye na xam ne mënu ko ren jii itam ba muy yónnee waat loolu la wax waaye noonu mu ko defee nag dafa mel ne réew yu bari ci Afrique yàlla déggal na leen ko muy mbirum Sëriñ Tuubaa ndax ku ci ne yaa indi sa bopp ñooñu kenn ñi ci ëpp fu ñu xamee yoonu murit sax dalay jaaxal te ay kilifa yu mag lañ ñii di ay ministre fañ nekk ñii di ay kilifa yu tarixa yu mag ci Afrique yëpp fenn fu ci ndil bàyyi ko na fa ñëw kon loolu day wane ne Serigne Touba la mu bëggoon suñu doon defal na ko ndax boo xoolee mbindam yëpp al mu'minuuna ixwatun wal mu'minaat li axawaatu kulli xasanaat dem na ba bind àgg ci wax ne li may ñaanal jullit yi gëm yàlla te aju ci man moom laay ñaanal jullit yi gëm yàlla te ajuwuñ ci man loolu ko dem ci mbind yi fekk ko ca kon sëriñ bi yàlla moom li nga yéene rek la lay fay li mu yéene woon suñu borom fay def ko ndax boo demee ci neex jox xadaayil xaaj fi muy wax ci àq doomu aadama ak ni nga war a jëflante ak nit ñi loolu sëriñ bi bind na ci lu bari ndax am na fu muy wax ne wa kun maa nnaasi jamiihan dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka del ànd ak nit ñi si ñi nga bëgg ñu ànd ak yow ba àgg ci wax ne wala xad amurru loolu sa bayru yàgg la waaye da ko indiwaat wala xad amurru ala la imi yasubbu nii wa aifu thumma aqulu laa yaani nii kon dem ba àgg ci wax ne bu ma rombee ki may ŋàññi sax ñu ne ma yow lay wax damay wax ne wax ji moomu ko keneen ko tax a jóg loolu jàpp naa ne fii jamono toll danaa ci dellusiwaat lu mat a gën a bàyyi xel la ca biir bi muy wax àqi doomu aadama dafa wax ne waraa fii kulli xalqin xaqa man xalaqa kon lii tubaab yi di andi tey di wax àqi mag àqi gone àqi jigéen noonu ñu koy tuddee xuququl sëriñ bi moom àqi mbindeef rek la wax mbindeef moom weesu na sax nit ak jinne ak lépp lu yàlla ci mbindeef moo bokk waraa fii kulli xalqin ku dul suñ borom rek maxluux nga moom kon nee na kenn ku ci ne dee séddi ci mu àqi suñ borom moo ko bindee kon Serigne Touba suñ borom fayee na ko li mu ko fayee kon nag Serigne bi nee na sant na ñëpp gërëm na ñëpp taalibe yi nag moom màggal gi seen bisa ndax ñoom dañ cee la Serigne Mbacke bu soo waxoon rek ñoo ko seetoon ba mu doñ suñ duggee suñ borom kon lépp lu ñu wax dañ ko war a gëm kon taalibe yi ñoo jaayante seen ñun taalibe yi ñoo jaayante suñu digg ak Sëriñ Tuubaa ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna kon ñun moomatuñ suñ bopp ndax suñ borom kat ba muy jënd bakkan yi anfusahum wa amwaalahum la wax seen bakkan ak seen alal yëmu ci alal ji rek kon moo tax màggal gi dama waxoon ne nit ñi buñ doon ñëw bu ci seen bakkan doon dese jaral na leen ko kon loolu lu tënku fu wóoru wóor la du xarul dara waaye pëseef ak dogg ak ngëm ak ngor mooy àgg foofu ndax kenn ku ci ne as gor bu waxee de sàmm la mu wax te ku ci ne la indi ci sëñ bi yaa ko waxal soobu te Sëñ Tuubaa wóor kenn forcé wut kenn daa jug rek dox jëm ci yoon ñëpp jug topp ko kon nag nañ xam ne képp ku yàlla defal tawfeex ba nga wëstu ko rek war ngaa sant yàlla bu baax rawatina nag bis bii ku ci jëf rek war ngaa sant yàlla danaa ko dellusiwaat bu may jeexal kon sëriñ bi sant nañ ñëpp sant nañ ñim seqal lislaam bi sant ñim seqal réew mi waaye sant ñim seqal yoonu murit bayu ci kenn di sant nag kuréel gi nga xam ne mooy comité organisation bi nga xam ne ñoo yoroon taxawaayu liggéey màggal gi ni ko suñu bokk yi tedd yi waxee di Serigne Cheikh Mbacke Serigne Mahmoudan ak Cheikh Mahmoud Bachir Mbacke mu Serigne Abdoul Khoulous ndax seen teewaay ak kilifa yi ci des yëpp bu ñu xasee teew rek
day yóbbaale lépp, ndax Serigne Touba noonu la doxale woon yoon wi. moo tax comité bi di kuréel gi nga xam ne mooy saytu màggal gi bañ ci jotee ndigal itam ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñu war kilifa yëpp kenn ku ci ne tànnal ñu nit muy njabootu Serigne Touba gi ak ñi nga xam ne bokki Serigne bi lañ door wëlbatu ko nag dem ci ñi nga xam ne Cheikh Serigne Touba lañ kenn ku ci ne Serigne Touba defar tofal la ci mbooloo ñu jël seen ñenn ñoom itam ñu wuti ñu jëriñ ñëpp. loolu itam lañ ci jublu rek mooy ni Serigne bi daa doxale ñoo xam ne yoon wi moom lu mu yàgg-yàgg l'islam tajdid lañ koy def waaye kenn du ko moderniser. inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati naqli. l'islam kenn du ko moderniser ndax suñ borom mi nga xam ne moo indi diine l'islam def ko muy diine ji mujj def ko waxit ne wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu inna diina inda allahi islam. suñ borom bi def loolu nag moo tax Seydina Aboubacar daa wax ne inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati naqli. yoon wii di yoonu Serigne Touba itam doxeenu jamono ak bëgg nuroog jamono ak bëgg dab waa jamono waruñoo jéem a soppi suñu doxin ndax lii ñu Serigne Touba tànnal nekk ca ba ñibbisi Touba ñam ko séqaloon ànd ak ñoom liggéey ba nekkoon ci sosoo ko yoon wi ba yoon ak suy kenn mënta indiwaat lu ko gën a jub kon li ñuy ñaan mooy yàlla nañ suñu borom saxal ñu bañ ko wàcc da bañ ko génne loolu mooy tawfeex yi cun waaye ni ko sëriñ bi doxale woon kenn mënta indi ba àdduna tukki du ko gën a baax. li nga xam ne njabootam gi jëmbatoon nañ ko fii itam ak ñañ ko àndaloon ndax ku ci ne daa am ñu ko àndaloon mooy biir yoon wi yëpp nekk wenn say ba yoon wi agsi fi tey loola kat nañ xam ne Serigne Touba loolu la ñu defal mandarga moom ñu def ba ku ñu gis xàmmee ñu ku seen taalibu Serigne Touba mu dox nga xam ne taalibu Serigne Touba ngi ne dox loola kat nañ xam ne mooy suñ jiglaay te mooy suñ kaaraange moom mii maamu Serigne Cheikh Ibrahima Fati bi ko Serigne bi di yónni ci géej gi loolu ci Serigne Saliou laa ko déggee bi ko Serigne bi di yónni ci bureau Ndar ba xam ngeen ne booba jafe na waaye ñoom seenu dogu ak seenu gëm Serigne Touba dafa àgg foo xam ne bu leen Serigne bi xasee wax duñ amaat beneen xalaat bi ko Serigne bi yónni fekk boobu mbubb moom soloon taxul mu jamono ndax xam nga ñoom seenu dëdd àdduna am ñu ko wax ne ko nañ la jox garaam mbubb bu rafet nga sol ko ndax mbubb mii kat boo ko solee boo àggee ci tubaab bi duñ jàpp ne ndawul sëñ bi gën a kon nag da ngay sol yére yu méngoo ñoom ba mu lay seeni xam ne ci moom nga bàyyi ko. Cheikh Abdou Fati nanguwul ndax moom dafa xam sëñ bi mu dikkee ci sëñ bi di tàggoog moom nag ci tàggoo ba bi mu tàggoog sëñ bi ne ko ndax kenn joxul woon yéen yére ngir nga sol ko mu ne ko ankay mu ne ko lu tax soloo ko mu ne ko ndax du sa ndigal mu ne ko nag mbub mii ma la jox mbub mii nga sol nag tàggat gi ma leen tàggat ci laa ko def mu bàyyi ko Mbàkke Bari ba agsi Ndar maa ngi fa agsi digg bëccëg xam ngeen ni ci nett nañ ko ci taarix boobu xaw naa taw te tuuti sax ndax boobu mi ngi ci wax set waaye taw bu bëriwut loolu yaakaar naa suñ kilifa sax nett nañ mujj ga waaye la ci am solo ci loolu may nett ni bi mu agsee ci buntu gouvernance fekk gardien bi mu taxaw mu war koo jàlle mu laaj ko ba xam yaay kan ak foo bàyyi ko foo jóge mun na ko Cheikh Ahmadou Bamba moo yónni ci gouverneur général fi ñuy waxee fekk gouverneur général bi añ na ba def li ñuy wax geste nelaw bëccëg ba noppi jug taxaw ci balcon bi séen ko muy wax ak Cheikh Ibrahima Fati suuf xamul lu mu doon mu yónni ndaw ne ko demal wàcc kee ma séen de xamuma fu mu jóge waaye xam naa ay caaxaan taxu ko jóg foo ko séen ak colom gi da nga xam ne ay caaxaan taxu ko jóg kon tàggat gi daal tàmbali kon loolu ñu xam ne bu ñu doxeenu àdduna jéem a soppi ci li ñu yàlla meral ndax kuñ ko bokkul la ñeengañu ci loolu nag kon buñ ko jéem a soppi buñ ko jéem a wëlbati buñ ko jéem a moderne ndax mooy suñ jiglaay te jig nañu
Serigne Touba kon maa ngi sant bu baax comité organisation ci njiital Serigne Ousmane di ko sant bu baax ndax mbooloo mi ni ñu ko tëralee li ne ci kaw mooy majlisu suura bi majlisu suura bi it xam ngeen ne Serigne bi léeg-léeg dara daana xew ci njariñ moo ma ñi waxtaan ak ñoom buñ ko laajee ne ko ndax lii ci sa borom lu jóge bu leen sëñ bi ne waaw ñu ne kon loolu amuñ ci xalaat jaar na ci ñu bari jaar na ci suñ daam Abdourahmane loolu jaar na ci ñeneen kon loola wa amruhum shura baynahum rasulullahi mi gën ñëpp suñu borom da ko wax na ko del diisoo wa shawirhum fil amri waaye nag fa iza azamta fa tawakkal ala allah boo xasee ba dogu nag bu waa bul geesooti wéyee ci diisoo ba moo tax majlis shura bi nekk ci seen ci kaw ndax ay kilifa lañ di ay mag yoo xam ne amatuñ jotug ne ci biiru liggéey waaye seen xam-xam ak seen expérience seen xalaat ak liñ doon ci yoon wi waxtu ne loolu sëñ Basiru mi dana ko faral di wax la maam ji tedd ji waxoon liggéey sëñ Tuubaa du wàcc kenn te ñëpp la war ñoom ñi nag di sëriñ Cheikh sëñ Mahamadou ak sëñ Basiru Abdou Khoudoss ak mboole ñu ngi ko seqal foofee rek la ñuy xool ñu itam lépp lu ñu wooteel sëñ Tuubaa danañ leen ca xool ndax buñ wuy see rek suñu xel gën a dal na sëñ Tuubaa nangu na ko ndax xam nañ seen maam yu tëddee kat nañ ànd woon ak sëriñ bi desaluñ ci woon dara amul guddi amul bëccëg Cheikh Massamba xam ngeen ne ci biir kër sëñ bi la ne woon daanaka sax léeg-léeg bu sëñ bi defar lu sàkket xaaju guddi moo koy jiite bu ñuy def njàng mi bu sëñ bi ne inna allaha maana ñu tàmbali ak bunt ak yu bari ñoom noonu la ñu àndoon ak sëñ bi kenn desut kon sëñ Ousmane ñi ngi leen di sant bàyyiwuma kenn nag bu ma la tuddee ci sa pësteef ak sa taxawaay nii ñu la ko seeral léegi rek ñu ngi ko seqal ñëpp xam na ne pësteef bu kese ngay doxee sa digg ak sëñ Tuubaa te loolu dimbale nañu ci liggéey bi ndax liggéey bi kat liñ ci mënta ñàkk mooy pësteef waaye li ci des lépp moom doonu lu jafe kon ñu ngi lay sant di sant mboolem commission yëpp bàyyiwuñ kenn ci seen pësteef ak seen yitte ak seen taxawaay kenn ku ci ne bañ àndee liggéey ba nëgë ni yaa ngi ci wane sa pësteef ak sa taxawaay ak lépp loo xam ne mooy tax liggéey bi gën a jot kon ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb Serigne Touba suñ borom dëgëral leen kattanal leen ba yoon wi ñu sóobu ngir liggéeyal Serigne Touba suñ borom may ñu kattanal ñu àggale ko ba ci jataay bii nga xam ne Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaïndé Fatma moom mii moo jiite commission bii doon taxawal yi àndoon ko professeur Lamine Gueye ñoom ak waa Moukhaddamatoul Khidma ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di sant sëñ Abdoul Ahad yooyu itam sa taxawaay ak sa yitteeg sa positif ak ñi ngi ko seqal ñëpp ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ kenn ku ci ne xam nga ne Serigne Touba ngay liggéeyal kon ñi ngi sant commission yëpp ñi teew ak ñi teewut ak ñi seeni ndaw teew bàyyiwuñ kenn liggéey bi moom jërta sant kenn ndax ku ci ne Serigne Touba ngay jëfal payoog Serigne Touba yi nga ci yaakaar waaye suñ cant yi moom amul benn njëriñ la Sëriñ bi waxoon ne ngërëmul nit ñi jërta sonn ndax amul njëriñ te kenn mënu ko am te ku ci sonnoon ba am koy du la jëriñ dara kon fexe leen ba borom bindee fi gërëm leen bu leen gërëmee nit ñi dana leen gërëm te duñ ko sañ a bañ kon loolu rek mooy la am solo kon ñi ngi sant mboolem daayira yëpp yu jàppoon ci màggat gi bàyyiwuñ kenn ndax boo ne taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñëpp tàbbi nañ ci biir waaye daayira Moukhaddamatoul Khidma ñi ngi leen sant di leen gërëm ci mission bi ñu leen santoon ci màggat gi lépp matal nañ ko seen taxawaay seen yitteeg seen positif di sant waa daayira Hizbut Tarqiyyah ñoom itam ñi ngi leen di sant ci seen positif ak seen taxawaay bu rafet ci màggat yi ak ni ñu àndeeg seen bi waxtu ne di sant daayira Rawdu Rayaahiin ndax ñoom ñoo ànd ak Serigne Abdoul Ahad ci njiital Serigne Ahmadou Bari ibnu Cheikh Mamadou Fadil ñoom itam seen taxawaay ak seen yitte ci wane njàngale mi Serigne Touba dara desu ci te loolu bokk na ci li gën a soxla ci yoon wi kon ñu ngi leen sant leen gërëm
di sant itam waa daayira Touba ca kanam Nooru Daarayni ci njiitale sëriñ Ayub Mbàkke nu Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne mooy seen jëwriñ ak ñi mu ko àndal ñëpp sëriñ Abdul Ahatum sëriñ Ayub ak Abdou Fatah Gueye mi nga xam ne mooy seen jëwriñ nekkal leen ci ñoom itam seen taxawaay ci dëkk bi ak seen passif ak li ñu liggéeyee sëriñ Touba ci biir dëkk bi xam naa ko ma fàtte rek ñu jégal ma ba ci commune bi sëriñ Abdoul Ahad Ka moom itam ñu ngi koy sant ci turu sëriñ bi suñu Ousmane wax na ko léegi ndax màggal gi xam nañ coono ak yitte yim ci def ni ko suñu Ousmane waxee xëy na boo ko dee xool ci nattuwaay bànqaas la ci état waaye commune bi moom àllale sëriñ Touba àllale sëriñ bi moo tax daanaka sax duñ leen di sant leen gërëm ndax day mel ne moo sant daayira yi rek ñoo am benn atte ndax àllale sëriñ bi ñafe ne sëriñ bi leen fa teg liggéeyu suñ biir li ñuy def ndigalu suñ biir li ñuy diglu kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bala maa jeexal rek ma jot li yónnente Cheikh Mouhamadou Mountakha yi nga xam ne wax na ko ba ci jiitu mooy nee na mi ngi fàttali taalibe Serigne Touba yëpp la nga xam ne waxoon na ko ci kàddoom nee na ko ñëpp bàyyi xel mooy ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi ñëw ci dëkk bi. nee na ñi dëkk ci dëkk bi nee na ñoo am tawféexi dëkk ak Serigne Touba nee na ñoom nag nañ xam ne li ñu wut lépp ci Serigne bi lañ ko mën a amee nee na ñi ñëw ci dëkk bi itam di fekk si waa dëkk bi te àdduna yëkkati leen nee na nañ xam ne lu ñu wut ci dëkk bi dañ ko wute ci Serigne Touba ndax nee na bu ñu ko wutee ci nit ñi duñ ko am. wala feneen la leen di yóbbu foo xam ne danay yàq seen mission ñoom yàq mission nit ñi li leen booleeg Sëriñ Tuubaa kon nee na ñëpp nit ñi bàyyi xel ñaar yooyu ñi ñëw ci dëkk bi lu ko ñor la nag noonu da ko bamtu ñi ñëw ci dëkk bi nee na buñ jéem a sàkkoo wut ci dëkk bi dara lu wuti ko Sëriñ Tuubaa ñi nekk nee na ñi nekk ci dëkk bi itam buñ nangu kenn di leen wute dëkk bi ñoom itam nañ doyloo Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo leen fi tax ñëw ñaar bu ko ñëpp defee day noppalu kon loola mu dellusi ci la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon waa daayira Hizbut Tarqiyyah ne leen lépp lu leen jaayee Sëriñ Tuubaa na ngeen ko nangoo jënd waaye yéen bu leen nangoo jaayee Sëriñ Tuubaa dara loolu di ab bind boo xam ne ñëpp ko war a teg seen kanam waa daayira wilaaye ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax ba liggéey bi tàmbalee ba nëgëni ci commission Serigne Cheikh Mariam lañ aju waaye seen yitteeg seen taxawaay ànd ko daayira Moukhaddamatoul Khidma mës a soppi ko kon bàyyiwuma kenn ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ba ci daayira ñi nga xam ne ñoom la Serigne Sall tudde woon Touba li abdin muridin shadixin lahu ca Serigne Abou Serigne Cheikh Say jiite ko nga xam ne li tàmbalee première safar bi ba màggal gi des ñett fan ñoo ne ci kër Sëriñ Tuubaa ga ñoom it kenn gënu leen sonn ñëpp rek waaye ku ci ne rek Sëriñ Tuubaa ngay jëfal te jëfal Sëriñ Tuubaa moom sëñ bi daa wax naan addiya mu duma ci gërëm kenn ndax am dencal ma rek la waaye li ñuy jëfal Sëriñ Tuubaa nag mooy noonu la dem ku ci ne sa bopp nga koy defal ba ca mujj nag mooy li sëriñ bi waxoon ne naa ko fàttali mooy bayit boobu rek wala qad amurru ala la imi yasubuni wa aifu thumma aqulu laa yaani ni wax moom la la cee noppal mooy seet fa nga jëm rek ba bañ koo tal waaye ku dugg ci tontonte ay wax loolu ak yàq rek lay jur ak wuññeente ay te loolu amul njëriñ ndax kii nga xam ne moom la ñuy màggal guddeem te nekk ci weeram muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan tëggu ko ci lenn lu mooy wa innaka la ala xuluqin azim kon nag sëriñ bi nee na makaarim axlaax jooju nga xam ne rasulullahi ci la ko suñ borom tagge te sëriñ Tuubaa def ci xasida yu bëree bëri yoo xam ne wa innaka la ala xuluqin azim la ko tënke neen nañ ci gën a tënku te xam ne makaarim axlaax rek am solo bu la nit ki lebeleef safaan nee na dee ko delloo lu baax dellu ca
la waajuram bu tedd ba daa jàngale Serigne Saliou daa wax ne waxtu wooy ànd ak nit na nga ànd ak moom ci sa jikko waaye bul ànd ak moom ci jikko ñaar booy ànd ak nit tam ànd bi na nga ko téyel sa bopp bu leen ko jox jëlaate bu ko bàyyee ñaar bu leen ko jox jëlaate mooy noo ma def la boo ko bàyyee fu ko neex mu yemale ko fa daa wax ne nit ku ne itam na ngay seet ci moom la neex ci moom te bañ a seet la naqari ci moom ndax nit koo gis ku ne am na lu la neex ci moom am lu la naqari ci moom kon nag nit ñi nañ xewal léegi bu nit defee junni yu baax bu defee benn boo xam ne jubuwu leen rek ñu fàtte lépp loolu du makaarim axlaaq mooy bu fekkente ne nit bu fekkee wóor na la daa juum te nattab liw na daa juum itam nga fexe ba jéggal ko ak xam seet lu baax la nga xam ci moom nga seet wax ko loolu mooy li am solo waaye lii xew ci jamono léegi occidental yi ñoo ko indi bu nga gisee sëriñ bi daa bañ tanasur lépp ci la tab bi tanasur moo indi yëpp ay wax sa xalaat ak kenn ku ci ne jàpp ne rek la jub ci sam xel da nga war a doxe te loolu du diine mbirum Sëriñ Tuubaa du noonu ak taalibe Sëriñ Saliou daa wax ne ak taalibe am xel du ko mat ndax allasiina yu'minuuna bil ghaybi yaa tënk sa bopp nit ki gëm lu mu gisut tegu ci bëtam bu fekkente ne day bëgg dem ko àjjana kenn da ci teguñ bëtam àjjana bu fekkee da ngay dem ci xel rek àjjana kenn musu ci teg sa bët sawara kenn musu ci teg sa bët siraat kenn musu ci teg sa bët dekki kenn musu ci teg sa bët danga koo gëm kon diine nañ xam ne diine du xelum kese diine dafa am ay fondement yu wóor yoo xam ne lu ko téye bul xool la jub ci sam xel nga jàpp ne dangaa war a atte sa diine ci sam xel ndax tey junni nit bu ñu newoon fii kenn ku ci ne ak sa xalaatu bopp mooy xuriyatu taabir bi ñuy wax loolu nag boo ci xasee ba dugg loolu du sotti kon loolu xew na ci jamono waaye buñ ci roy tubaab yi tontonte yeeg wax yeeg yëpp yoonu mu kenn xamewu leen woon loolu kenn xamewu leen woon wax yu bari yoonu ci jëf lañ leen daanawee te fuñ àgg itam jëf moo ñu fa àggale waaye yaakaar naa booy xool njabootu Sëriñ Tuubaa gi sax ñi ci suñ boon defaloon fasaaxa ñu néew la kon yoon wi ay wax tëyewu ko te saa suñ gënee ŋàññi yoon wi gën a ŋàññi Sëriñ Tuubaa seen pëstéef di gën a yokk nit ñi seen pëstéef Sëriñ Tuubaa ak seen doogu ci moom màggal gi weesu wane na ko kenn mënu leen tàyyal la ci mbirum Sëriñ Tuubaa moo tax jëru sax sonn jëru xalaat ndax lu dox lu ëpp téeméeri at fu ne jaar na fa fu ne jaar lañ ko fa pexe yu ne def nañ ko waaye saa suñ xëyee mbirum Sëriñ Tuubaa di ngeen yokk loolu ajuwu ci nit ñun ñi fi ne ñëpp di taalibe Sëriñ Tuubaa buñ fi bàyyikondoo woon tey ñëpp de jógandoo fi dem àjjana it ndax loolu Sëriñ Tuubaa ko di moo ñu ko dig moo ko digga te ci lam ñu doom laa ko digg buñ ko defoon it dara du sikki ci yoon wi ña Sëriñ Tuubaa di indi ñooy dàq fuuf ñi ko indi ñi fi newoon loolu kon mbirum sëñ bi la duñ ñoon waaye sëñ bi la kon loolu na ko ñëpp gën a bàyyi xel gën a góorgóorlu ci yitte ak pastéef yi te xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall ci mujjug sëriñ bi fekk na sëriñ bi ci njaarim bi mu agsee fekk sëriñ bi di wax ak nit bi mu agsee di wax sëñ bi ne cal di wax ak kooka ba sëñ bi jeexal na ko Ibra Fall loo doon wax noonu mënoo ko Mbàkke dama amul jaaxle li ma doon laaj mooy ndax deseeti nañ fi dara ndax xéewal yi dafa bari bopp mënoo ko ndax deseeti nañ fi dara sëñ bi noo ko Ibra Fall la ma waxante woon yow ci Mbàkke Kajoor rek sama mbir pay gépp ëllëg lay jëm lu ngeen seen ci àdduna rek li ndab luñ duy ba mu fees la liy tuuroo ci ndab li moom ngeen di seen ci àdduna kon loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa Cheikh Issa Diène mas naa ñëw ci sëriñ bi ne ko man kat Mbàkke damaa jaaxle ndax lislaam li mu wax ci ñaqu alali gor li ci lislaam wax diis na diisaay goo xam daal
na sama bopp da jaaxal na ma kon ñii nga ñu boole ñu topp ñu ngir sa jëmm jaaxal na ma ba teel na ma nelaw ma doon laaj nag ba xam ñooña nu ñu def ak ñoom te am na ñoo xam ne kat àgg nañ ci li ñuy wax ne azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya loolu itam jaaxal na ma mën naa ñëw laaj si la ko sëñ bi ne ko isaade lii nga laaj war na la yaa képp ku mel ne yow sëriñ bi ne ko Isaa sama mbir mi de sama borom li ma ci xamoon mooy haza atauna fam nun awam sik bi xëy xisaab Cheikh Isaa suñ borom doo ko defaloon tawfiix ci Sëriñ Tuubaa fu ko sëñ mës a gis rek day bëgg li daloon sëñ Gaawoon moo ko daloon sëñ bi mas naa lu nee na daana ko laaj sëñ bi loolu ci yi may bëgg nett ci sëriñ son bi laa ko dégg daa ma sa ñëw bis Mbàkke ne ko Mbàkke li ma jaaxal de mooy ñi nga may ñëpp mooy ceex gi ñi nga defar ñëpp tofal leen mbooloo buñ la waroon nag sëñ bi ne teg ba caag mën na ko Isaa nit bu wàcc woon fii dara ndax dana lu mu xiif dana xiif ba xelam demaat ci wàccu ma mën na ko déedéet mën na ko li ma leen jox noonu la demee ci man kon loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa màggal gi itam Cheikh Issa Diène at mi ko sëriñ bi njëkk a wootee ndax ni ñu koy waxee ci histoire rek sëriñ bi at bi mu ko njëkkee def da ko defal boppam moo ko defal boppam woote ko moo ko njëkk defal boppam mooy gàtt ba ko sëñ Moulay bu soo joxoon tam doonoon aw bëy te sëñ bi soppali ko am xaaf dégg ngeen histoire jëw del si waat waaye boobu sëñ bootewu ko at ma ca topp nag diggam sëñ bi fekk na mu wax ko loolu ñu bari dégg nañu ko ci soxna Aminta Amar way juru sëñ Moussa Massamba ak sëñ Mamour moom fekke woon na jotaay ba sax bi sëlmale tisbaar Cheikh Issa Diène dafa ñëw andi bool yu bari bari xam nga ni mu daa dàkki suñ biir nga xam ne teraanga yi njëkk dem daal foog naa ne bu ma jóoru Cheikh Issa ko fa andi yi njëkk dem ci màggal gi muy bool yu bari bari sëriñ bi ne ko Issa ana loo jublu woon ci lii mu ne ko xanaa jëm laa teralal saggan ñi ak màggal sa bis bi sëriñ bi ne ko Issa xanaa da ngay njëkkante man ci sama bis bi mu ne ko déedéet Mbàkke njëkkante ma yow sa bis bi de dama lay jéem a teral sa bis bi sëriñ bi ne tekk ba ci àgg mu ne ko Issa de sama bis bii de danaa dox ab diir bu gàtt ci sama dëkk ba ca Touba mbooloom bi ak mbindee fi dana fa bari bari goo xam ne kurut man mi ko woote ak yàlla mi ko binde mënta xam limum nit ñenum toll kon loolu mooy bi kon Sëriñ Tuubaa sëñ bi daa wax rek gis bi daa neex dara ëmp ko kon nag nañ sant yàlla ci tawfeex ji mu ñu defal ba lépp ñu àgg ñi ci jëf ñëpp bàyyiwuñ kenn ba ci ñi nga xam ne ñoo waaye média bi nga xam ne ñoo jël màggal gi te def ci liggéey bu rafet sëñ bi laxat yaakaar daal jot woon na seen cant moo tax dellusiwaatuma ci woon waaye sant nañ daal cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem lépp nag bëgg rek ak ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa liggéey bi ñu koy liggéeyal yàlla nañu Sëriñ Tuubaa dimbale ba bànneex bañ cee tàbbi bakkan bañ cee tàbbi ñu bañ cee gis suñ bopp ndax jërte gis sa bopp wat ndax liggéey boo xam ne li may wax màggal gi dox na ba ko sëriñ bi wootee léegi day mel léegi mu jege téeméeri at boobu ba nëgë ni muy dox te wóor nañu ne danañ faatu lu yàgg muy dox kon màggal gi kenn dunu ci dara lépp Sëriñ Tuubaa dañ xam ne ku ñu wax ne doon nga ci dara rek dañoo bëggul la neex ay màggal kenn dunu ci dara bu ko kenn organisé wutoon du tee mu nosu la Sëriñ Saliou daa wax naan màggal gi de daa naka organisé ko jëfewut
ndax booy xool ca yooyu jamono booba kilifa diine yi ëpp ñu woon ay ñeent fukk juróom fukk mu ne délégation yëpp mooy këri diine yi ak waa nguur gi ñi ci des ñëpp nag taalibe yu siyaare seenu sëriñ la taalibe yu siyaare sëriñ yu siyaare si sëriñam nag lu mu fa fekk baax na kon ñoom gis nga ni ñu xamee àdduna te luñ la jàngal rek boo ca doxee gis ko kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñu yàgg ko def te buñ ci àggatee jàmm itam luñ ci daa def rek ñu gën ko fonk ndax day ndigalu Sëriñ Tuubaa ndigalu Sëriñ Tuubaa loo xam ne moo ko defal boppam daa ko jëf te it teraanga yi mu ci digle woon itam dara jiitu ko ci ndax li ma wax rek léeg-léeg dañuy jéem a layal Sëriñ Tuubaa dañuy jéem a layal Sëriñ Tuubaa ba njuumte di ñu ci bëgg dal ndax léegi booy xool ñiy communiquer ñëpp da ngay dégg ñuy wax ne nañ dundal màggal gi ci jàng alxuraan ak xasida loolu dëgg la baax na lool ndax waa kër Sëriñ Tuubaa ko santaane waa kër Sëriñ Tuubaa ñoo ko santaane tàmbalee ci Cheikh Mamadou Farid bi mu ko wootee ak Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Saliou ak Cheikh Abdoul Khadir ba ci Serigne Saliou ba ci sët yi leen wóotu di Cheikh Mamadou Lamine Bara Cheikh Sidi Moukhtar ba Cheikh Mamadou Mountakha waaye nañ xam ne kat la jiitu ci ndigalu Sëriñ Tuubaa mooy bernde yi loolu nag kon day mel ne nit ñi lépp complexe moo leen ci bëgg dugal mooy bëgg jéem a wax ak ñi nga xam ne gëmuñ Sëriñ Tuubaa tax ngay jéem a layal Sëriñ Tuubaa te suñ borom moom mbiram wees noonu lu ci ne boo demee ci tabaski am xar lañuy rey tabaski nit jaamuwu ci yàlla lu ko gënal rendi xar mi kon suñ borom moom lu mu digle rek moo xam xekk ba tax mu def ko nañu xam ne Sëriñ Tuubaa nag ba mu koy digle lam ci njëkk defal boppam santaane ko mooy bernde yi daa waxoon ne na ma ci ñëpp santale yàlla daal koy leeral nag santale yàlla kon lu ci waay man tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem te loolu dégg ngeen ko ci lam ñu doom Sëriñ Tuubaa yi loolaa wér loolaa jógee Sëriñ Tuubaa li ci des lépp nag lu baax la luñ ci dolli loo xam ne lu baax la ñëpp ko war a fonk waaye nag buñ jéem a layal Sëriñ Tuubaa ci njuumte di ñu bëgg dal te loolu gis naa ne njuum ci bëgg am ndax ñëpp ñu koy wax xëy na lu baax lañ jublu waaye bëgg ñi nga xam ne gëmuñ sëñ bi ñu bëgg leen wan ne Sëriñ Tuubaa kat bi mu koy woote alxuraan la ko woote xasida loolu lu baax la waaye nag la ko Sëriñ Tuubaa digle woon buñ ci complexe dugal ndax boo demee tey Makkatul Mukarram Kaaba ga Hajarul Aswad diggante Safa ak Marwa loolu boo ko xoolan cim xel mënoo ko leer loolu diine ci wax moo bindoo noonu diine du loo xam ne lépp danga koy teg cim xel diine nag mabniyun ala naqli la ala munasabati naqli kon nañ xam ne li am solo rek mooy na ko Sëriñ Tuubaa digle woon nañ fexe ba bañ cee appal bañ cee yësal fexe ba na ko Sëriñ Tuubaa digle woon soppiku jamono bu ñu dugg ci jéem a dugg ci ay puukare wala loo xam ne dana ko naxal donte mbirum Sëriñ Tuubaa dara mënu ko naxal ndax suñ borom ko tàggaleeg loolu képp ko bëgg a naxal it nax ga du la weesu yow waaye mbirum suñ moom day dox di wéy rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh